jërë ngeen jëf parti socialiste gi ñu bëgg a wangalaat dajale ña ca fàqe woon l'observateur nee nañu du yomb ubbil yéenekaay bi ñoo ñee fàqe woon ci parti socialiste te ñu bëggoon leen a boolewaat yéenekaay bi nee nañu bëgg a boolewaat Ousmane Tanor Dieng Khalifa Sall Aïssata Tall Sall Bamba Fall ak Barthélémy Dias ci génn kër lu jafe lay doon nurul sax lu mën a nekk Bamba Fall moom yéenekaay bi nañu nangu naa wu ji ca wooteeb ñoom Tanor Dieng ba waaye dafa teg ay conditions yu bari kii di Barthélémy Dias wax muy leer nee na demul Moussa Diaw di jàngalekatu politique ci université Gaston Berger bu Ndar ni ñu ci l'observateur Tanor mi bëgg a dajalewaat ak njabootam dafa nekk ci jamonoy jëli matuwaayam Abdoulaye Ndiaye journaliste la formateur la gis ci l'observateur ne woote Ousmane Tanor Dieng boobee bala muy mën a antu il faut que débat de reconnaissance dafay am ci biir parti socialiste ba noppi Le Quotidien nañu ñi ñu dàqe woon ci biir parti socialiste donte ñoo ngi leen di woowaat awaguñu yoonu dellu mbir yi aller non retour la nar a doon Barthélémy Dias nañu ci xët mu njëkk yéenekaay bi ñun socialisme de valeur la ñu gëm te it moom la ñuy doxal ñu dox dem ci Sud Quotidien fekk fa ba tey coowal parti socialiste yéenekaay bi gis ne retrouvailles googee Ousmane Tanor Dieng di jéem bu ñu moytuwul bu sottee du baax it ci Benno Bokk Yaakaar docteur Maurice Soudieck Dione moom gis ci journal bi ne sens bu néew la Ousmane Tanor Dieng am ngir ñi muy woo wuy ji ko kenn ca ña ñuy woo mu di Barthélémy Dias Rewmi Quotidien nañu dafa jël lenn ci waxi Nelson Mandela yi tontu ca ñoom Ousmane Tanor Dieng Vox Populi nañu maa leen di wax li Barthélémy Dias wax ñoom Ousmane Tanor Dieng daana leen bu ñu la daanalee nga ñoti ba jugaat amal mat gu toll ne bañ a dellu fa ñu la daanale woon maître Madické Niang li mu nekk bu dakkul dana daaneel Abdoulaye Wade jërëjëf mu njëkk Vox Populi ñaar fukki responsable ak juróom-benn yu ne woon ci parti démocratique Sénégal bokkoon nit ca comité directeur u parti ba jóge nañu fa dem ànd jekk maître Madické Niang la Sénégal nañu Dixon di maître Madické Niang mëdd na parti démocratique Sénégal borom PDS di Abdoulaye Wade njiitu réewum Sénégal ba woon moom la Rewmi Quotidien xëyee ak lu mu seetlu ci moom Abdoulaye Wade mu di bi élection présidentielle jeexee ak léegi kenn déggagul góor gi Abdoulaye Wade mu ubbi gémmiñam wax ci patt gi la maye pattam googee journal bi gis ne diis na ci ñu bari ñaara ngi ci ñi ko doon jàppal tànk àndoon ak moom Abdoulaye Wade mu di Mamadou Lamine Diallo bu mouvement Tekki ak Mamadou Diop Decroix Direct Info mi ngi laaj ñoom ñaar ñooñee ana lu nar a doon seenu ëllëg ci wàllu politique ba tey ak Le Témoin wootey présidentielle yi weesu gis na ne amal nañu ko ci organisation bu jekk te jaadu te rafet administration électorale bi ko gàlloo woon def na ci liggéey bu mucc ayib wowoon ca Petersen mu di lakk ga fa woon keroog àjjuma ba léegi fayagul ci yéenekaay yi Enquête yéenekaay ci la xëy ak li mu tuddee dund yu yàqu journal bi daje na ceeg ñetti jigéen yu fa lakkale Xadi Seynabou ak Ndey ñoom ñëpp li ñu amoon ca marchandise ak li ñu doon korkoral ci alal des na ca lakk ga waaye nee nañu du leen tax a toqi mbaa ñu yokki danañu takkuwaat ba dëgër jaajuwaat sa liggéeyaat mu Njaay Siise bu ONC 3D ni ñu ci xët mu njukk Enquête yéenekaay ni état bi taxawee woon sàmmkat yi bi ñu yàqule noonee la war a taxawoo commerçant ya lakkale ca Petersen seeni gët ci l'Observateur David Ndiaye ma nga cay wax David Ndiaye mooy magi Henri Ndiaye di jàngalekat bi ñu ne benn élève bu jigéen bu mu doon jàngal moo ko jam paaka mu faatu yëf yaa nga xewee ca ngooyee ga ca njaareem David Ndiaye ne am na ñu naan Henri Ndiaye dafa bëggoon a violer Henriette Diatta moo tax mu jam ko paaka loolee du dëgg lii dëgg Libération ne nañu mooy jàngalekat bii di Henri Ndiaye ki ñu jamoon paaka mu faatu am na ñett ci ay collègue am yoo xam ne teg nañu leen loxo ci mbir yi li ñu leen di toppee bu ngeen toppee Libération gis ko ca stade Lat Dior bu Kees bi ñu war a amalee matchub Sénégal ak Madagascar bu ñu ko fa footballee bu ñu moytuwul Lat Dior dana dekki wax ak ñoom li tax mi ngi ci journal Source A yéenekaay bi nee nañu stade Lat Dior bu Kees dañu ko bëgg a patam-patame bëgg ko taf-tafe waaye stade ba noppeegul ngir mën a dalal matchub Sénégal ak Madagascar benn moo di douze ya pareegul amul ay siège stade ba amuli banc de touche rax ci dolli tinel ba bépp footballkat bu fay jaar xamal ne yaa ngi tayle sa bakkan